asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci suñu ñeenteelu jataay ci jataay yi nga xam ne ñu ngi koy amal di ci waxtaane aj màkka ak i atteem ci jataay bi weesu ñoo ngi woon ak yéen ci ngëneeli aj màkka jotoon nañ cee wax yenn waaye aj màkka daa am ngëneel yu bari yoo xam ne neexuta lim ci benn jataay bokk na ci ngëneeli aj màkka mooy ujaaj bi nga xam ne dafa jóge am réewam ba ab dëkkam dem ngir joxe ponk boobu kooku day mel ne ku gane ji yàlla day mel ne ku dem ngir gane ji yàlla te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis bu wér boo xam ne ibnu maaja génne na ko ci sunan albani ne saxiix la mu ne ku aji màkka daal dangay mel ne ku gane ji yàlla nga xam ne ni nga xamee ne nit ki su amee gan kum fonk ni mu koy terale ak ni mu koy màggale noonu la ujaaj bi mel ci kanamu yàlla yàlla da koy fonk da koy teral da koy màggal su ko ñaanee mu may ko su ko jéggaloo mu jéggal ko loolu moo tax ngeen dégg ñu tudde ujaaj yi mooy ñi aji duyufur rahmaan te mooy gane yàlla yi kon loolu itam daa bokk ci ngëneeli aj màkk bokk na ci ngëneeli aj màkk itam mooy xam ngeen ne yawmu arafa mooy bisu arafa daa bokk ci bisi aj gi te bis boobu bokk na ci bis yi gën a màgg ci bisi àdduna bi bal boroom xam-xam yi sax nee ñu mooy bis bi gën a màgg ci mboolem bisi àdduna bi waaw mooy bisu arafa boobu bisu arafa boobu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy bis bi yàlla di ëpp lu muy goreel ay nit ci sawara bis bi yàlla di ëpp ñu muy baal di leen musal ci sawara di wax ne ñii moom araamal naa seen yaram sawara du ñu dugg sawara mukk amul benn bis bu yàlla goreel ci sawara ay jaam bu ëpp li muy goreel bisu arafa te loolu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ba tey di xadis bu wér boo xam ne imaam muslim génnee na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bisu arafa bu jotee ba jaam yi muy ujaaj yi dem taxaw arafa nekk fa di toroxlul yàlla di ñaan yàlla di tudd yàlla nee na yàlla day bég bay puukarewoo ujaaj yooyu ci kanamu malaayka yi day bég bay puukarewoo jaam ñooñu nga xam ne ñi ngi taxaw jox seen lépp yàlla di ko ñaan di ko toroxlul yàlla day puukarewoo da leen di puukarewoo ci kanamu malaayka yi ba noppi neen di wax malaayka yi naan waaw ñii lu ñu bëgg moom yàlla subhaanahu wa taala mooy laaj jaamam ñooñu taxaw ci arafa di ko ñaan ko tudd ak a toroxlul naan ñii ana lan lañ bëgg ba tax ñu ñëw fii ana lan lañ xamee ba tax mu ñëw fii nga xam ne da koy laajub su ma xamee liñ bëgg rek ma daal di koy defal ci saasi ba tey bokk na ci ngëneeli aj màkka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kiy aji màkka bu génnee këram bay dem màkka ngir aji bépp jéego bu mu séqi yàlla dina ko ci bindal ab tuyaaba wala mu faral ko ci aw ñaawteef wala mu yëkkatil ko ci ab daraja loolu xadis la boo xam ne al imam at-Tabarani génn ko ci al mu'jam al kabir wa xassanahu al albani waaw kon kuy aji màkka jéego boo seqi ñu faral la ci aw ñaawteef woo defoon wala boog ñu bindal la ci tuyaaba mbaa ñu yëkkatil la ci daraja loolu itam daa bokk ci ngëneeli aj màkka ba tey itam bokk na ci ngëneeli aj màkka mooy dafay yokk wërsëgu jaam bi tey di ko faral ay bàkkaar te loolu li koy firndeel mooy xadis boo xam ne at-Tabarani génn ko ci al-Mu'jamul Awsat te imam Albani tasxiix ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na yéen jullit ñi dee leen aji tey umra ji ndax kat aj ak umra dañuy musal nit ci bàkkaar dañuy yokk wërsëgu jaam bi dañu musal nit ci bàkkaar di musal nit ci ak ñàkk noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee kon aj ak umra daa bokk ci ay ngëneelam mooy musal nit ki ci ñàkk maanaam wërsëgu yokk ba noppi tam musal ko ci ay bàkkaar ba tey itam bokk na ci ngëneeli aj màkka mooy day tollook yoolub jihaad rawatina bu dee jigéen ndax am na seen soxna su ma sa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko
yonante bi ñun jigéen ñi dañoo bëgg di ànd ak yéen bu ngeen di jihaad ci yoonu yàlla dañoo bëgg di ànd ak yéen di jihaad ndax ñu am ci tuyaaba yu ngeen am yonante bi na ko yéen jigéen ñi jihaad bi gën ci yéen mooy aj màkka guñ nangu jihaad ji gën ci yéen jigéen ñi mooy aj màkka guñ nangu kon da nga gis ne foofu jihaad ak ni mu mettee ak ni mu tare nga xam ne dangay jaay sa bakkan yàlla jaay sa alal yàlla yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu li muy màgg-màgg lépp aj guñ nangu day tolloog moom tuyaaba kon aj rëy na ay tuyaaba lool waaw kon ñu taxawlu foofu ba beneen yoon ñu ñëw ak yéen ci yeneen jataay wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu